daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu wax di leen ziar di la ñaan yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan te abonné go nga abonné te bés cloche de notification bi ngir dara bañ a la raw ci mboolem luy xibaar. ñu daal di wax nag ci kaaw Boulaye Dia mi nga xamante si nii depuis bu yàgg ba léegi entraîneur bi di Unai Emery daal mi ngi wane ni compté wut ci ay plan Boulaye Dia nag bëggutoon a jóge Villarreal ndax bëggoon na faa wane ay preuve am waaye nag dafa mel ni fi mu toll nii ay xalaatam mi ngi commencé soppiku ndax daal am na ñetti équipe yoo xam ne fi mu toll nii pare nañu ngir jënd ko bokk ci Salernitana ak Nice ak ki nga xamante si ni moo di Mallorca moom nag fi mu toll nii dafa mel ni daal Salernitana daal dafa mel ni taxul mu yitteel ko lool waaye daal Nice ak Mallorca bi daal yitteel na ko lool ba tax na fi mu toll nii mi ngi toog di xalaat nan la war a mën a def ngeen mën a dem daal wane faneen ay preuve am ñi nga xam ne nag pare nañ pour jënd ko fay nañ lu toll ci 12 millions d'euros di 7 milliards 800 millions de francs CFA ci sunu xaalis ndax daal Unai Emery daal mel na ni fi mu toll nii dara yitteelu ko ci mbiri Boulaye Dia mi daal waaye gis na ganeen gone gu tudd Nicolas Jackson moom mee daal la bëgg a jënd ngir mu ñëw remplacer Boulaye Dia foofee ca biir Villarreal ca maillot jaune yi. waaw ñu dem ba Real Madrid daal di wax ci seen milieu terrain bii nga xam ne dañ koy jëndee foofee ca France ca Monaco di Tchouaméni tey daal Fabregas moo ñëw di wax ni daal Barcelone waxoon naa leen ci weer yu ñu génn nañu farlu gaaw jënd xale boobee ndax daal xale bu am talent la boo xam ne ci kanam tuuti dana amal njëriñ lool équipe bu mu nekk loolu nag wax naa leen ko waaye ñoom seen jëm bopp xamul tax jënduñu ko xam naa ne xëy na dañoo am ay jafe-jafe xaalis yu leen daloon moo tax mënuñ ko woon a jënd waaye daal gis naa ni gone gu am solo la léegi nag xoole nañ ba ki nga xam ne mooy seen noon bu njëkk di Real Madrid jënd nañ joueur ba te dana leen amal njëriñ ala kulli aalen njawat na ci saison bi nga xam ne moom lay door a tàmbali kon daal loolu daal jaaxal na ko lool moom mi nga xam ne moo di Fabregas di ancien joueur Barcelone bëgg Barça lool daal noonu leen métt na ko lool loolu daal jaaxal na ko lool wax dëgg yàlla ndax daal xoole nañ ba mu dem ca foofee ci Real Madrid te moom bu dajee Barcelone gëm na ni daal mën na leen indi ay jafe-jafe yoo xam ne dañ ni kii gone gi bu ñu jógoon ñu jënd ko. ñu wax ci attaquant chilien bii di Alexis Sanchez nekk foofee ca Inter de Milan ca Italie moom daal fi mu toll nii mi ngi négocier ak équipe am bii di Inter de Milan ngir mën a résilier contrat am ngir dem foofee ci Olympique de Marseille ginnaaw buñ ko invité ci ab reer moom ak agent am daal dafa toog waxtaan ak moom journaliste yi laaj ko mu daal di joxe agent am ni da ngeen a bëgg a xam lu leer ci sama avenir daal waxtaan leen ak moom mii nga xam ne moom laa dénk samay mbir dénk ko samay dossier daal ni man damaa bëgg a quitter ndax damaa bëgg a quitter wala déet laaj leen ko moom daal mu gën a leer mu leeral leen ko bu baax a baax daal ni man li ma xam mooy gagné jouer ak gagné loolu daal laa xam man daal fi mu toll nii sama yitte yëpp daal mooy fas yéene fu mu mën a nekk may football di gagné waaye awma beneen yitte bu mën a xew sama avenir nag ci kanam tuuti dana gën a leer ci kanam tuuti du ma leen ci wax gun dara lu ngeen ci bëgg xam daal laaj leen góor si toog di agent bi nga xam ne moom la doyloo dénk koy mbiram. ñu wax ci championnat Angleterre ak ñeent fukki africain ak juróom-ñaar yoo xam ne war nañ faa évoluer ren ji ngir wane fa seen bopp bokk ci ñi ci gën a siiw nag Mohamed Salah Kalidou Koulibaly Edouard Mendy ak Riyad Mahrez Sadio Mané nag moom jóge na fa ren ji nekkoon ko am solo foofee ca championnat ba waaye daal ren ji dana leen wéetal lool bàyyee ñi nga xam ne nag ñooy fas yéene waaye nag bàyyi na ci ginnaawam 47 africains yoo xam ne fas yéene wane foofa seen bopp bokk ca ñooñee daal ni ñu leen ko waxee ñu ci gën a siiw waaye daal jàpp leen ni Leicester am na ci 5 ci ñooñee africains yi Chelsea am ci 4 Crystal Palace 4 Manchester United 3 Brentford 3 Arsenal 3 Southampton 3 Everton 3 Liverpool 3 Nottingham Forest 3 Tottenham 2 West Ham 2 Aston Villa 2 Manchester City 2 Wolverhampton 2 Brighton 1 Brighton 1 Bournemouth 1 Fulham 1 Leeds United 1 mu nekk daal 47 africains yoo xam ne war nañ faa football ren ji ngir wane fa seen bopp ginnaaw nag bi ñu perte kenn ko am solo lool muy Sadio Mané waaye am na yeneen africains yoo xam ne dugg si nañ fa bees kon daal ñu ngi leen di ñaanal jàmm ñoom africains yooyu ak ndam lu yaatu mën a ràññee ko foofee ca Premier League ba ngir ñu gën a mën a respecter Afrique footballu Afrique gën a jëm ci kanam. ñu wax ci Cristiano Ronaldo ak jafe-jafe yi nga xam ne ci la toll ak Manchester United bëgg faa jóge dem ci équipe boo xam ne daal dana mën a football Ligue des Champions saison bi nga xam ne ci lañ jëm tey jii nag ñu wax ci benn ancien défenseur bu nekkoon Liverpool Jamie Carragher moom daal wax na ni man daal damaa mas a yéem man signature bi nga xam ne Manchester United def na ko jëme ko ci Cristiano Ronaldo kenn naatable wu ni def na lu rëy ci football bi foofee ci Europe waaye daal jënd gi nga xam ne Manchester jënd na ko daal jàpp na ne ab erreur la boo xam ne def na ko daal di xalaat daal est-ce que sax fi mu toll nii entraîneur am bëggati na ko est-ce que sax
ndax joueurs yi nga xam ne ñoom lay football ci biir Manchester United bëggate nañ Cristiano Ronaldo loolu daal ab laaj la boo xam ne moom Jamie Carragher di ab consultant foofee ci benn télévision moo ngi koy laaj ndax daal nee na daal Cristiano Ronaldo boo xoolee actuellement amul benn équipe bu mag boo xam ne mi ngi Europe boo xam ne bëgg na ko daal ni nag mën na maa juum nee na nag moom mën naa juum ci ay kàddoom waaye daal loolu lu mu xalaat la rek ñu fàttali nag Cristiano Ronaldo mi ngi am ay jafe-jafe ak entraîneur am depuis bi nga xam ni génnoon na ca match boobu nga xam ne périguloon jon ñoom ak Mallorca mu génn ca biti loolu daal naqari na supporter yi lool naqari kilifa équipe ba tax na depuis boobu ba léegi daal Cristiano mi ngi yëngu ngir bëgg a jàll ci beneen équipe boo xam ne dana mën a football Ligue des Champions saison bi nga xam ne ci lañ jëm. wax ci Sadio Mané ak transfert bi nga xam ne def na ko foofee ca Bayern Munich jóge Liverpool dem ca Bayern Munich Rummenigge daal nekk ancien joueur Bayern Munich moom daal nee na am na doute lool ci jënd googu ñu jënd Sadio Mané ak Mathys de Ligt nekkoon défenseur bu nekkoon foofee ca Juventus de Turin moom daal nee na moom daal loolu jaaxal na ko lool ndax diis na ni daal ñoom ñaar ñooñu boo xoolee ba ci biir seen transfert amul benn njëriñ nee na Sadio Mané daal respecté naa ko lool waaye boo xoolee ba ci biir Sadio Mané am na 30 ans te moom man fi ne nii boo xoolee bu fekkonte ni am na njëriñ football bi daal Jürgen Klopp du ko bàyyi kon mu daal di ñëw foofee nga xam ne mooy Bayern mi du ko bàyyi mu génn ci ay loxom daal loolu jàpp na ko loolu ñoom daal jàpp na ne ñoom ñaar ñëpp kenn du ci joueur de classe mondiale ba tax na xaalis bi daal dañ koo yàq dem jënd ci ay joueurs yoo xam ne amuluñ Bayern benn njëriñ mu dem kon daal dafa mel ne ña yor équipe bi daal xamul fan la ñuy taxaw di jënd ay joueurs yoo xam ne amul bopp amul genn moom daal noonu la ko gisee moom Rummenigge wute naag nag sénégalais yi ni ñu gisee Sadio Mané lool ak jariñ lim li nga xam ne amal nañ ko équipe bi moom daal foofee rek la teg Sadio Mané nee daal Sadio Mané du joueur classe mondiale. mbokk yi safoo ko sagoo seen bi di Makan bi TV xibaar yi foofu lay yem ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax di sàkku ñaan ci yéen bu soobee yàlla xibaar yi dina dellusiwaat suba ak jàmm incha allah.